domeram ji mëno def lenn de amul lenn lenn lo mëna def ay ba do échec waye bi barki mam cheikh modou aminta aw bala mbacke bi échec rek man cinq jours cinq jours man ko nak li mu wax na sama ya da liguer da men deug la ya du jaga def man ni ma fenn waye bismillah seigne bakkar mo won bismillah la tasqita min al faranda bintu hakil duri min al jara manam djegi ndokh rek yow moy manam genn nga fi ba faw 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 djegi nga rek moy waxuma la bamako way wi wi do do dox djogo djegi mu sof ya bi ki munu ma tok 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 ko ni munu ma te da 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 ha way ba di kere moy bu sofiya la dem la ala rek sofiya bi ay sama serigne bi ska mu serigne bi ska Let's go.